يقود خطي لسحاه السند حبي للحق وبعد الفند. ñu ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Hamsatu ma boole ma ak jëwriñi liggéey bi di Sëriñ Yuusu Jóob nga xam ne ku ne gis na taxawaayam ci wetu sëriñ bi lépp lu sëriñ bi nekk wala mu nekk lu ja moo ciy jiitu ñëpp ak sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy loxol sëñ Hamsatu ak sëñ Abo nga xam ne moom lépp sëñ Hamsatu ak sëñ Mahmoudou Bey ak sëñ Lamine Diouf ñu teewal fi nag mboolem ñi nga xam ne ñu seq liggéey bi mooy ndigal li Cheikh Modou Mountakha joxe muy taxawu benn fanu muharram ci penc mi muy njàngum xasida mu laaj waajtaay yu mag a mag a mag booba léegi ñu ne ci waaye ñu xam sa taxawaay ak sa cër ci yoon wi bu dul sëriñ Tuubaa ji waaye sa taxawaay ci yoon wi ak néegi nga ne ci wetu sëriñ bi di loxoom ci yu bëree bëri kon moo tax sëñ Hamsatu ne day jaadu ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ñun ñëpp ñu daje dikk ba fi yow xamal la ne la noo ngi nii ci liggéeyu sëriñ bi ndax jëwriñ moom dafa doon fu nekk te xam nañ ne jëwriñ sëriñ bi loolu daal moo waral jotaay bi nii kon dama doon ubbil sëñ Yuusu rek waaye naa bàyyi kàddu yi sëñ Yuusu matali ko. la ziar di la joxit sa wàccuwaay ci cër bu màgg bi nga xamante ne sëñ Tuubaa moo la ko jox ku fi toogal sëñ Tuubaa wóolu la di la ko liggéeyloo kon bi ndigal li agsee ci Cheikh Hamsatu moom sëñ Souhaïbou mu jëm ci waajal bésub xasida bi nun ñi ñëpp moo nu ci doonal dara kon man moo ma woo it ne ma dafa bëgg ñu ànd ko loolu it doon loo xam ne waxuma la sa teraanga jooju wala sag boobu mu def waaye yaakaar naa képp ku yaakaar sëñ Tuubaa bu ñu nee xasida rek sa wàll nga ci biir te loo mënti nga ko ci def waaw kay kenn du ci des dara loolu kon boo bëgg léegi nag ñoo ngi ànd liggéey bi waaye moom moo ñu waxal boppam tey nañu dikk ba fi yow ndax xam nañ ne lii ñuy def nii buñ la xasee leeral ni ñu ko bëggee ak ni ñu koy defee day da ko yóbbuwaat foo xamante ne mooy tax ñu xam ne lii mooy tolluwaay bi te loolu yàlla suñu borom moo la ko defal di la ci sant ak di la ñaanal sa taxawaay di gën a yàgg bis lay doon nag boo xamante ne benn fanu muharram mën naa taseeg ajuma mën naa taseeg gaaw waaye dina doon bis boo xam ne bis bu rëy lay doon ndax ni ko wootee ku ko dégg rek xam ne bisu xasida daan nañ ko booleeg bisu zikrullah daan nañ ko boole it bisu alquran dëgg la yooyu yëpp dina ànd ak moom waaye bu ci ne da koo jox cëru boppam bu beru boo xam ne day wane ne yëfi day gën di màgg rek waaw loolu nag moom mooy tànk yi tey jii ñu fas yéene taxaw ci ndax boobu léegi def nañ comité de pilotage ñu ngi taxawu lépp lu jëm ci bâche yi ak taaral ko ak sóoraale ne noo ngi ci jamonoy nawet noo ngi ci itam lépp loo xamante ne mooy yéwénal bis bi ci wàllu togg yi ndax si Hamsatu nee na lépp lu ko nit indil bëgg ko jox danaan la toggal digal naa la nga togg waaw lu ko nit jox bu cay dolli dara sax da ko cay dolli ne la toggal kon xam na ne bis bi dina laaj ay togg yu yaatu loolu kon moom mooy tànk yi nun tamit fas nañ yéene nañ daan àndee ak sëriñ bi ci lépp loo xamante ne woote na ko te mu ñor ko fas nañ yéene bañ cee deset dara lépp lu nu mën dinañ ko def incha allah lii daal moo doon tànk yi waaw doon sàkku itam say kàddu yu soññe yoo xamante ne mooy tax nun dongo yëpp fu mu nu fekkoon ci waajtaay rek ñu dolliwaat yitte yi incha allah. alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziyaare ak kàddu cant ak ngërëm di ko jëme ci suñu kilifa bu baax boobu di Serigne Hamsatu Mbàkke Serigne Souhaïbou di ko teg ci loxol Serigne Moustapha Mbàkke Serigne Mahmoud mi ñu yëkkati kàddu yi ak Serigne Cheikh muy jëwriñ sëñ bi ak Serigne Abou Xasida ak
Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira Hizbut Tarqiyyah ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp buñ leen xasee tudd mën naa yóbbaale ñëpp di leen yóbbante kàddu cant ak ngërëm ci Serigne Hamza te li ci jiitu nag léegi ci bëccëg rek maa ngi koy seere ndax yàlla def na dama création bi laa dale alxuraan kon xam naa ko bu baax a baax waaye nii mu mel rek naka jekk noonu la mel bu daa ànd ak waajuru suñu ëwoo mi suñu sax xasida daan def mawlud ñu ko def tuddi mawlud guddi alxames nga xam dañuy foog bañ na la ba bët set ci yooyu jamono yàgg na loolu ay 84 85 la kon nigut ba nëgë ni mu door a jëm ci xasida yi maa ngi fàttaliku ci yooyu jamono suñ Musaa daan def lu am solo loo xam ne suñ xam suñu bokkoon na ci suñ baaru Cheikh Abdoulaye suñ Cheikh Abdou Salaam ku ci dañ lay sas ay xasida diggante alxames ba alxames nga mokkal ko ci diggante bi te buñ dikkee dañ koy mokkale noonu lañ dëkkee woon loolu yàgg na 84 85 la ci jàkk jooju kër émission bi fa lañ ko daa defee dafa am tawfeex li ko suñ Muntaxaa di wax rek te fu ñu tuddee xasida yi rek faaw saxel dem ci moom loolu nag lu ko suñ Tuubaa fàggul la ndax yoon wi moom ay pexe mayu ci dara loo gis ni def ko tam sax rek xamal ne bëgg-bëgg suñ Tuubaa kon nag suñ am sax tawfeex ji am ci xasida yi lu ko suñ Tuubaa jagleel la ñu koy ñaanal nag ci barke suñ Tuubaa suñ borom dolli kàttanam dolli biiram dolli yëppam ba mu yàgg ko taxawu ndax jëwriñ la ci lim nekk ndax xasida yi moom moo suñ lépp xasida yi moom mooy suñu defaru ci la nekk suñu bëgg sëñ bi ci la nekk suñu dëddu àdduna ci la nekk suñu doylu ci la nekk suñu defaru àdduna ak àllaaxira ci la nekk kon nag buñ amee tawféex ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na suñu borom dëgëral aw fanam dolli fanam dëgëral kàttanam ba mottali yéene li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ndax moom dundam gépp li muy wax rek soxla ci dara lu may liggéey rek Sëriñ Tuubaa kon nag bu ñu amee tawfeex ci xalaatu boppam mu dem ba am yëg-yëgub santaane ko ndax xam ngeen ne ñaari at yi wala ñett wala ñeent bu ci ne mi ngi koy def waaye dadaa dajale bisu xaside yi bisu alxuraan ak bisu zikrullah ren nag mu teqale ko kon nag moom mi fi nekkee Sëriñ Tuubaa ñun duñ jéem a xam lu tax mu tàggale ko waaye moo xam la tax mu def ko waaye xam naa ne daaw na mu ko bëggee woon mujj na xam ne diis na ci nit ñi ndax boo dane woon li tàmbalee ajjuma te boo bisu màggalu Sëriñ bi laata li tàmbalee ci ajjuma ji ñu jëm bañ àgg ci màggalu Tuubaa ak ajjuma jot nañu def noonu waaye ginnaaw bi xam naa la yonente yàlla Muusaa defaloon yonente yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii saw xeet attanuñ ko waaye sëñ bi dem ne ba xam ne nit ñi attanuñ ko tax mu woyofal ko waaye nag mel na ne bàyyiwu ko ndax suñu Yuusu Jóob ñoom ñii ajjuma ju jot mag leen ko defloo ci këram ba nekk ñu tudd ko ajjumay Tuubaa kon loolu ñu jégu biir la waaye day mel ne nam ko xalaate woon buñ ko defee woon noona kon nawet bi ni mu gàntoog yëpp du am ndax pasaale woon na ko ca moo tax ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa lu mu xalaat rek bul jéem a xam lu tax mu xalaat ko lépp lu sotti ko ci moom madad la lu sotti ko ci moom tey xalaatu boppam te lii itam noonu la demee bisu alxuraan moo jekk-jekk santaane ko ak zikrullahi bi bii itam moo jekk-jekk jox ndigal Sëriñ Hamza ne ko buñ ci àggee na nga ko taxaw mu doon bis boo xam ne day léemu at mi kon loolu bis la boo xam ne Sëriñ Hamza jëwriñ ji ni ko suñ Yuusu waxee ndax ñoom ñi itam ku tudd kenn mën tudd xasida te tudd leen ndax seen lépp xasida la suñ taxaa daana ko wax daa wax ne bu dara nekkoon ci yéen lu sëñ bi it xasida yi dana ko dén te daa ñëw ci yéen du sëñ bi ndax ni ngeen taxoo xasida yi te am ngeen ci tawfeex kon nag mboolem ñi yëngu ci xasida ak ñi ci yëngu tuur sax képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa wala képp ku bëgg lu baax na nga xam ne bis yi loo ci dajale sa defaru àdduna ak àllaaxira ci ndax def lu baax na waaye nag nga am ci ndigal
mooy tax njariñ la am lii nag bis la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko santaane jiital ci sëñ Hamza def ko jëwriñ waaye ñëpp la ko sant nag kon ñun ñëpp képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa ndigal la ci yow nga jug ànd ko moom ki nga xam ne jàng rek la man bu xëyee ne dem jawari ci jumaa ji jàng xasida ndax genn xasida goo sell képp mën naa defal adduna ak alaaxira te it man dalal na sama xel ndax lu yéeme da ci am loo xam ne wax naa ko ay nit fan yooyu sëñ bi damaa yónnoon ma génn fi may xalaate ne bisu xasida bi dafa mel ne ren sëñ bi da koo fàtte bi may agsi rek la ma sëñ bi wax ne ma jox naa ndigal sëñ Hamza nekk bu ñu àggee loolu yàgg na tuuti jiit na tabaski lu yàgg kon sëñ bi teel na ko bàyyi xel ma xam ne loolu ilham la daanaka moo tax mu wóor ma am yaqin sax ci ne wóor ma ku ci demee positif te dëggu ci yow loo ci wax Sëñ Tuubaa dana la ko defal dalal na sama xel ci li suñ kanam lépp ci adduna si ndax ku ne xam ne adduna si yëngu na lool ba képp koo xam ne da ngay xalaat dana la jaaxal waaye nag ku làqu ci Sëñ Tuubaa te yaakaar Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow doo li koy laa taxsanu alaa maa faatakum wa alaa maa asabakum doo jàq doo tiit ci li sa kanam li sa ginnaaw ndax da lay wóor ne lépp luy lor sëñ bi doxoon sa digg moom lépp luy baax it sëñ bi dana la ko xëcc la kon nag bis yi ne ci ñëpp am positif lu waaye man ñi nga xam ne jàng rek lañ man nañ dem ci bis sa jàggi ñi nga xam ne itam suñ boom defan leen wërsëg bu ci waay yéem dara bu ci waay xeeb dara lu ci waay man na koy jox ku ma toog comme ni ko sëñ Yuusu waxee da sañ am sa daa wax ne ku ko nar jox sax dara jox daal da lay wax ne na nga togg andi loolu waxeen la ci ne kon daa xam ne mbooloo mi dana bari te bugg kenn ñëw fa di tumuranke ndax sëñ bi waxoon na suñ Yuusu daaw ci sama kanam ne ko togg yi de bu ñu neexoon mën nañoo bañ a togg dara ndax nit ñi ak lekk indiwu leen fi xasida yi leen fi indi loolu nag ni daaw la nekk bu ñu doon togg itam séddale ko ci penc mi ba dëkk bi jeex ba mu daj dëkk bi ba teraanga yi daj fépp nañ xam ne jotuñ ak xasida yi suñ jus mi da ko waxoon daaw daana kon nag li ñu ci war mooy woote gi waaye taalibe yi nañ xam ne bis bi seen bisa kon ku ko dégg rek loo ci mën nañ ko def ndax ndigal loolu daaw la woon mooy ndigal ren ji rek kon ñu ngi sant bu baax di gërëm parce que yéene ànd ak yéen bu baax te noonu laa fosé woon naka jekk itam ba ma suñ xam sa yónnee njëkkoon naa yónnee ci man ndaw waaye laata loolu ba suñ mu taxaa joxe ndigal rek la ci ñëpp tabbi ndax ñaari ndigal amul leen ndigal la fi am mooy ki fi nekk Sëñ Tuubaa يقود خطي لسحاه السند حبي للحق وبود الفند